yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njàngaleem la doon yeete ne ndi leen alquran waxoon ci biñ jógee ci yomal taqal jamaani suñu borom jëf na li mu jëf ngir yéen jullit ñi lépp lu leen dal bu leen ci amu naqar lépp lu ngeen ñàkk bu mu leen naqari lu ngeen am ci xéewalu adduna bi bu leen ci bëgg noonu la jullit war a mel li kay laa tahzanu ala ma fatakum wala tafrahu bima ateekum jullit bi xolam dafa war a toll foo xam ne yàlla moo koy fees del ba dootu gisati leneen lu dul yàlla lu mën a am ci adduna am gi ak ñàkk gi ñoo war a yem ci moom képp bu ko defee day nekk gor soo xam ne yàlla dong koy moom leneen lu dul yàlla dutu ko moom xolam dara du ci am wàll lu dul yàlla jullit bi bu melee noonu ak métier mu mën a métier woo dana ko jëfe te dana ko sellal na mu ware te dana ci am njëriñal addunaam li nga xam ne moo tax muy sabablu dana ci am it yool boo xam ne dana toll ne bu doon jaamu yàlla te bañ a noppalu bokk na ci li nga xam ne mooy wane ne ngëm jaam dëgër na bari tuub fu mu toll di tuub bokk na ci sopp yàlla ak sopp yonent bi soppit képp nit ku baax soppit jullit ñëpp ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na almar'u ma'a man ahabba jaam bu nekk yaag ña nga sopp yéene ànd ëllëg sopp yàlla nag ci xol waxtu woo xamee ne fees na xol ba leneen xajatu ca suñu borom day muri xol bi kiiraay yi dox digganteem ak moom bu kiiraay yooyu dañee yàlla rek mooy fees xol bi suñu borom dana dindi moomeelu lu mu doon ci xolum nit kooku ba mu des moomeelu yàlla bu ko defee jàkkaarloo gi muy jàkkaarloo màggu yàlla ak taaru péey ba dana tax dootu bëgg lenn ci àdduna ndax péey suñu borom bi nga xam ne xel mënu la xalaat lu rafet noonu te itam jeneer mënu la jeneer ba ñu lu ko jege am na jaam ñoo xam ne suñu borom defal na leen ñu di ko gis ndax xam ngeen ne suñu borom li mu bind te mu rafet dara ñëw ci àdduna lii nga xam ne moo nekk malakoot la ca gën a néew gën caa ñaaw waa àdduna mënuñu koo xalaat di ngeen ne Sidina Jibril alayhi salaatu wasalaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko daan gis toog na jëmmi jamono boo xam ne gisatu ko xamatul lu muy def ndax namm ko ndax rafetaay bi nga xam ne Sidina Jibril rafet na ko nga xam ne waxtu wuy wax ak moom neexaayu baatam ak wax ji muy wax day tax bu ko keneen déggoon dootu bëggati dara ci àdduna dootu xamati lu muy def yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu toogee jamono boobu te gisul Seydina Jibril waxtu bi nga xamee ne dellu siwaat na ci moom dafa nooyi bu baax ne ko ay Jibril yow daal ni ma la namme woon yàlla rek a ko xam mënatuma woon a toog te gisuma la mu ne ko man de maa la rawoon maa la gënoon a namm waaye nag gannaaw mënu maa ñëw ci lu dul ndigal loolu rek moo ma téye woon kon jaam bi nga xam te suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne ñetti yoon la ma sa gis Seydina Jibril ci melo wa ko yàlla bindee dëgg nga xam ne kon bii ñëw ci moom dana am melo woo xam ne moom lay dikkee ngir mu mën koo dékku mën koo gis mën a wax ak moom waaye melo wa nga xam ne moom la meloo dëgg nga xam ne noonu lañ ko bindee bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko gisee dafa xëm ndax attanu ko